tay mom da nga noppé noppé nopp ba xawma li la wala tay koor gi da metti ci yow xol setan be neena crusader mi wal ahmar bo demé lamuy wax sa xawma xamuko ya ayyuha allazi wajalaha wa antahi da xaram nan ci ndox parce que limuy wax man xawma yalla fa xamoo baat bobu ya ayyuha allazi angale wa alaha wa antahi lolou may lat lolou moy comme ça tay boko day wax ni sa bakkar yep day faxasaw day deñ bay xef man tay ni man yalla da dogal sama koruk tay gi da dunduna ci tiche bo xamne manam digeunte jahannama manam sori wuma won sawara dal dem man dal ma wor ba dog di wane wane lu lalu banana man kay kay gis nga nak déplacement yi dana ci ñusu pa mom leer la la wax ñu jige sax da am lu mu andal ak xet ci banana ba ma laal banana ba nit teggi sama nopp rek delo wax may lek banana yewu 9h fekk ñu nekk ci beccagu ko wéru ko ma ngi yow ci gattal li nga def li nane karma sama xaduk dem gu sama ko nekkal lek na la nan soow ruy nga lax ci rek mew ma fay dañu ñu réré won ci la la do ko su mu rak ko ak yegumu xam nga wor ba ngon di fen yalla sun borom sax bugguko gisna ko waxantuma la nga lal bugu mo juk diko door assalamu alaykum salaam salaam nayen da fak choono ah ko di alhamdulillah ah kilo rek ma sha Allah ah do tok man cafe ah waaw yow da no xel lu tol ni re mala jay kasu 100 francs ki dere ah barki yenen jeul ah ki mom moy ci kan dama namon jumbax ma soxna ci ah soxna ci lay nuyu ça va comment et tour bi nakal wali wali ah ngeen bal ma comme ko do ma nga fi may chef de bande bi da ngeen may bay mo waaw ku ne des chef de bande ah wa ndaysan ma sen jotay ah legui ndaysan yes nga bo leugue chaque jour jeul sa xutu xat nga tek ko fi mais yow soxna si waw lu ton la wéru koor ngay diw sey tuñ waw wala da ngay wone ne ndogu nan ba pare mi melni ñangoor yoy non rek wal len may len ma waw li ngeen wax xol len ko bu baax man dama rew ba dama dof cium ya xam ñun dañu rew tek ci teka gis nga fi may jaay café gi ñoy jaay ñoy jaay mana bay fe ma mom table ji ma fi wut sama teranga fi bo bëgge dégg dëgg teyel kaas bi jappal ne sa bo ñewati am nga fi kaas ma la ko may jappal ne bo ndogote te ñewo fi fo nek dana la wëri ci gina buñu joggé ci lool la kon légui waaw ma chef la bande bi waaw deuxième chef troisième chef ci quatrième chef barki ñun ci bi waye nak fi amna boy bu xéñ bu fi ñew assalamu alaykum ah ko bari wax nga ya joya alaykum salam wa alaykum salam alaykum salam ah man na nga def way ala sa bay alaykum salam am ñoom seen gimi ñu dafa xey ñew ba pare ma ngi lay jox dimbali leen ñoom seen gimi ñu dafa xey faaw ma libéré ko légui mu dem kan ngay wax yow mané boy que ça soit c'est la première fois lolo gayna et la dernière fois ne ñëk tay ne mu jé ngay ko wax sama bop sama ko kama boy est ce que xam nga ki ngay kama boy oh eh la ilaha illa allah leen ba xam rayante leen est ce que xam nga ki ngay kama mané rayante leen xam nga li ba def yow men nga ko mësa boy bi dafa rew sa baye mbokon garab ga da ngay fenn mais boy bi dafa rew boy bi boko defal ni fi sax dou da fi ñew manam dimbele ma rek nga jéggal ma xam nga bo yoré dof bu gan ñewé duñ xamné gan la du gan dañuy mbélélé rek melni ko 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 sama kaas café bi li lan la ni damay ñam rek gis nga rek ni mala ko waxé won rek bo bëggé dégg dëgg man ma fi ku sérié xol ma calmez-vous ma mom place bi mana bay fém sap
sa palasa fi lay wouté teranga assalamu alaykum wa alaykum salam alhamdulillah barika Allah lo bëggon café good fine ben dafa ben ben kaas ben kaas wala yari ka mari ni dal la xass ah non non yer ko comme gol nga kaas fuk demu ndo ko mari amodou jaar nako mo wakko mo defal ma kaas lay la la ko ben kaas dama la inshallah inshallah ah comme yeen mom do len ay baye fal barke mam cheere fal ay baye fal bama len niyo niyo len ma teel xala xaliss ni ngi ko jël tegal fi mom yalla da dogal la may joge bal ma dafa joge nak bal ma waaw waaw budé yow mom wéccé bi mëna ko jël soxna ci mi ngi ci dara dé waaw yaay boy nak xolal gënal fi nak han té nga mëna ci ndé nga furlé tanké wéccé bi nak ma jël jël waaw waaw nana boy da nga ba mo sa jamm dom yow ya pap njaay mi du sa baye dede man nak ni may gisé ni ba Macky Sall né recessez-vous bu len joxé loxo bu len joxé dara ba légui mom bo bëggé dégg dëgg suma la xamul xawma la jaay mama jaay la nga def ah yow pap nduy mom lol jall na señ bi mo yé sa bay señ bi du pap nduy dé ah da nga man fenn nak ndey sa dan rok do da nga yakk dafa corona Macky ji mom du mel la kay tok ni sama wét yagee mu ñaan dina change place man neena la carte gi sama neena la nga defal ma cash de la la ñu cash way defal cash way la ñu cash yi ku ne cash la wax la ku ne cash wa wéccet wi mu la joxon nonu dakal mu ñew ko señ jëm wala jëm tan do jox rek wa defal ben ko wa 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 defal ben ah da na nan dima bayri ñegu ben la ma jox da ko def ana nak tok ci da yëm nan café du ma nan muñ muñ ni rek tay do nan café tay waaw bismillah yow la taxel lu ci cash yi sax deet xam nga dof bu melni nama koy xelli la ci kaas dag may xelli dag may xelli tay lo ci bañ alaykum salam way yeen bu yene ñew de len dox ndank way seen suuf ci diko yëkëti wa alaykum salam monsieur la nak monsieur comme la sacc sacc ki la lui sakara sakara la mu ne sankara sankara mbay la wax wala sankara mbay wala lol de yeen degolen ci lu mu wax ina bobu legay yaay neku gay wër sacc awra jam man mu ne da nga jumb ñu na set ba sonu ñu fexé ba gis man kay motax ma oyof toy musiba narullahi boy taxol ni yow alhamdulillah sa bobu sa ngeen man sant na yalla bax boy même boko gisul tit xamna ne sa alhamdulillah ha boy dala oyof wallahi dom ya tiaga boy yow taxol la amal jari eh dala oyof yow xam nga ma ci jëluma daram de yow xam nga ma dama daram Boy xam ko ma lire de buma la dege lire ciuciu lay yor boy leer mengu so mom yi ah xolal ah xawna dis de xala bu sino wa boy yow mom la xolal yow ya meuna fer mom la bu sino wa la ma jox boy man dama xef xolal bu baax yow tamit mo an ko an ma boy ko an ma boy ki na bay dori jox na ko bay dori ko an ma dori jox na ko boy Yow ak commissaire la tey yow ay jambou lo la yow ci yow yow mom yow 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 y